salaamaaleykum man la Adama Ndiaye di maamu Fallou Ndiaye. waaw Adama ñu ngi lay nuyu ñuy wax ne rek yow yaay maamu Fallou Ndiaye. ne Fallou Ndiaye mooy xale bu ñu reyoon fële ca Géejawaay Sam Notaire. waaw fekkoon ko ci kaw terrasse bi rendi ko. boobaa léegi nag mën na at affaire yi fan la ci toll fu mu affaire yi moo tax tey sax ma ñëw fii ndax rayu Azizu barki démb bi daf ma fàttaliwaat lu ma métti muy deewu Fallou boobu te ba léegi xaw ma ci dara waaw ba léegi maa ngi ci topp nag daw ci enquête bi ci ak lu mu mënti doon mais ba léegi leeraluñ ma ci dara waaw. enquête bi ñan ñoo ko yoroon. police bu Géejawaay ñoo ko yoroon. est-ce que boobu ak léegi wax nañ la ci wala papay xale bi wax na la ci wala. waaw dem naa ay yoon police ba mais dañ naan ma mi ngi en cours. loolu rek lañ may wax. ba léegi nee nañ ma amaguñ ci dara loo xamee ne leer na leen wax dëgg yàlla. moom ban mois lañ ko reyal. léegi biñ ko reyee ak léegi mat na 1 an parce que bi ñu tam xaritee ba ci lendemain ba lañ ko reyoon. est-ce que mën nga ñuy ñëwaatal ci rey bi naka la demee woon pour ñi seetaan mën a xam naka la demee woon. waaw Fallou dafa nekkoon xale boo xamee ne man maa ko yoroon depuis mu nekkee xale am benn semaine waaw la ko papaam jëloon yut ma ko moo ko yaayam. bi mu amee semaine nga wax. waaw bi mu juddoo ba am semaine. la ko papaam indi woon sama kër yut ma ko ak yaayam. ne ma dama bëgg comme sama sœur nga téyel ma ko ndax comme këru famille la te xale la day door a am doom duma ko fa mun a bàyyi man maa yar xale bi Fall man maa ko yar. xanaa sorewuñu noonu ak nàmpal bi yooyu. soree nañu ndax moom mi ngi dëkk Géejawaay man maa ngi dëkk Kër Njaayloo kon soree nañu. kon daal yow yaa nàmpal xale bi yor ko. waaw ba mu toll ni mu toll ba nu mu demee keroog tabaski ji kër papaam. boobu ñaata at la am. mi ngi am 4 ans. kon ci yow la jógee dem kër papaam tabaski ji. waaw ci man la jógee dem kër papaam tabaski ji. ñibbisi waatul. ñibbisi waatul parce que yaayam da ne ko woon ne ko fa téye ba vacances yi passé parce que boobu yaayam mu ngi liggéey mu ne ko comme école tëj na te man ak sama yaay yëpp dañuy liggéey mu ne ko mën na nekk ci xale yi ndax mu gën a miinante ak ñoom loolu moo tax Fallou dem fa avant tabaski. dafa njëkk a ñëw jël si ko dafa bëggoon mu korite si ak ñoom. kan moo ko jël si woon. papaam dafa bëgg mu xamanteeg ay doomam mu dem yóbbu ko mu am 3 jours korite mu indiwaat ko waaw bi mu ko indiwaatee tabaski jot mu ne nañ ko indiwaat ñu defaat ko noonu mu demaat tabaski ci ba ci biñ tam xaritee ba ci suba sa lañ rey xale bi. biñ tam xaritee ba ci suba. waaw dañ ko rey. depuis boobu enquête bi bougé wul saa yoo demee ñu ne la mi ngi en cours. waaw man nag de wax dëgg yàlla chaque jour damay paas dem Géejawaay su ma demee presque fa laay yendu mais saa yu ma demee dañu naan ma ñi ngi ci mais musuñu ma wax dara lu ma leer wax dëgg yàlla. kon daal Fallou yow yaa ko yar peut-être ki nga yor une semaine ba mu juddoo ci am une semaine nga yor moom 4 ans naka vidam manquement boobu naka lay def. naka la lay def. métti ma rek moo tax ma di ko jàmbat ndax tëdd naa ay guddi yoo xamee ne du ma nelaw ba dañ naan ma sax gëmal yàlla dëgg la da ngay gëm yàlla mais dafa métti ci ki nga nekkal ñu ne la rey nañ ko te xamoon nan lañ ko reyee mu métti lool ku nekk xam na su la dara daggee mbaa nga gaañu rek nu muy mel ci yow waxantuma laa xale boo xamee ni nañ la am na 4 ans ñu ne la dañ koo rendi jam ko ñetti jam-jam dafa metti ba loolu dama koy imaginer di ko dund sama biir xol ndax metti na ma. yow ndax bi loolu amee après tegaat nga bët Fallou gis nga ko ci morgue wala ñu tëral ko ñu ne la. nanguwuñ ma ko wan ndax premier jour biñ ma njëkkee war ne Fallou gaañu na bi ma demee police ñoon ni ma ni duñ ko xool dañ ko jël yóbbu ko CTO biñ ko yóbboo CTO biñ ko indee. ba ma ne dama ko bëgg a gis ku nekk naa ma yoruma caabi ji papaam laa njëkk a wax ne ko ne damaa bëgg a gis Fallou mu ni dafay nàcc
soo demee doo ko mën a tiim am ko ne comme ne moo yor caabi ji ma wax kooku mun a yorul caabi ji damaa jékki-jékki rek leen gis leen ñu di ko jullee xam nga loolu mënatoo dem naan da ngay gis fàllu noonu la demee waaw. léegi nag yow lan ngay wax ci autorité yi parce que déjà lan ngay ñaan pour ndax li am ni barki démb Aziz Dabala bi ñu rey. waaw mu yëngalaat sama xol trop ndax dafa mel ni ne deewu fàllu moo ñëwaat ci man ndax deewu fàllu comme ni ñu de reyee Aziz bàyyi ko fa noonu lañ ko def rek dañ ko fekk ci appartement yenu ko yóbbu ko ci kaw terrasse rendi ko jam ko ñetti jam-jam mu nekk lu metti ci xale te ba léegi mënul am suivi kenn waxaatu ci biñ ci enquêté benn yoon foofu lañ ko dëxëñ denc ko ba léegi waxaatuñ ci dara loolu moo ma metti te dafa metti ci xol. léegi lay wax autorité yi parce que autorité bees am nañ il paraît que procureur bu bees am na géejuwaay. lan ngay wax autorité yi ñu dimbali. waaw li may wax autorité yi mooy ñu dimbali ma ndax soxla naa xam ki rey sama sët soxla naa ko waaw sama sët sama xarit soxla naa ko trop ba ci kanam mu nekkoon xale bu bëggaabal ñépp ko bëgg soo ko séenoon tey danga koy gàddu koñ ba ma dëkk moom moo tax ñu xam ma ku ma xam fi ma dëkk fàllu moo tax nga xam ma dëjëm nit ñi ba minuit dañuy doon ñëw sama kër di ñëw di ma xool te ñooñu xaw ma leen ndax fàllu moo ko waral mu nar a niil daaw ba ren kenn waxu ci kenn yeeyu ci yàbbi kenn newul ne fii la aw kenn newul faa jaabante naa pëlis ba sonn damaa bëggoon rek ñu dimbali ma ndax bëgg naa ki rey sama sët ma xam ne kii la lu ci yoon def ma xam ne loolu la ci yoon def mais bëgg naa ko xam waaw. métti na trop ñu bëggoon xam rek bi ko papam jël si. waaw kër gi mu nekk papam ak jabar ji moo fa nekk ak xale yi wala amoon na ay locataires yi nekk ci kër gi. waaw appartement la woon rek ay appartement la woon benn kër la woon amoon na ay appartement man musuma fa dem jour boobu laa fay door a teg sama tànk parce que bu mu jotee sama doom ñekk sama kër ñëwu fa yónneewu fa ba xale bi doy noonu mu doy dama ko mere woon. ah dafa jote woon ak sa doom. waaw mooy wàcc gi rek parce que sëyatuñu. ah sëyatuñu woon. waaw. d'accord kon bi muy jël ci xale bi booba yaayam mi ngi sa kër yow. waaw mi ngi sama kër ndax biñ naan ma moom bi may woo moom papaam naan ma Fallou dafa dee. ma ne ko Fallou bu deewee dafa daanu ci balcon baa ñu fiir ko mais Fallou feebarul bay dee mu coupé ma ne ma ne avant mu may coupé daf na ma ne Fallou daal dee na rek dee na man xaw ma lan la mu daal di may coupé si laa jóg dem yee sama doom fekk ko mu ngi nelaw ma ne ko Nabu mu tëb ma ne ko Nabu mu ne ma lan la booy xëy foo jaar nga yee ma ne ko kaay mu ne ma mbaa jàmm ma ne ko kaay rek ma ne ko toogal bi mu toogee ma ne ko ah diw de woote na fi nee na woo na la ba sonn jotu la léegi nee na ma Fallou dafa mujjee noppaliku loolu la ma wax yaayam tëb fi taxu na ma loolu du dëgg ndax man Fallou dégg naa ko démb rek dégg naa ko ndax ay magam ñoo ma ko jox téléphone kon loolu mënul ne kon Fallou xanaa dafa wadd ci balcon bi walla leneen moo ko dal waaye Fallou feebarul bay dee après laa nes tuuti ma dugg sama néeg pour sol yére pour ñu mun a dem si laa dégg sama benn jànq ndax moom it sëram ci kër googu lay sëy ci man la newoon ma dégg mu naan dañ ko rey ci laa tëb génn néeg bi ma ne rey mu ne waaw diw nee na dañ ko rey ndax dañu fekk xale bi muy nelaw moom rek seen papa jëloon caabi leen ci biir néeg ci biir appartement bi bi mu leen caabee nee na dafa amoon course bu mu demoon pour dem aéroport xaw ma je ne sais pas xaw ma léegi bi mu demee balaa moo ñëw fekk ñu ubbi buntu néeg bi ak caabi ñëw fekk xale bi fu muy nelawee ñu gàddu ko moom dong bàyyi fa ñeneen ñaari magam yóbbu ko ci kaw terrasse bi daal di koy rendi daal di koy jam ñetti jam-jam. kon léegi li ma bëggoon xam yow bi nga jotee Fallou mu nga 1 an ñaata at la am ak yaayam pour divorcer.
Fallou amul ak yaayam sax 1 an mu divorcé. mu divorcé. waaw parce que bi ma ko yoree dama topp papaam ñëwal nga jël ci sa jabar ñëwal nga jël ci sa jabar mu naan ma tey suba ëllëg ngoon ba yàlla def mu bëggante keneen muy tantam bi nga xamee ne moom la Fallou fekki woon nii muy bëgganteeg moom après si la ko wàcc bi mu wàccee yaayam ma wax ko sama ñoom yaay ñu ne ma yow xale nga mayoo ko woon comme moom ci ay kilifa la jaaroon bàyyil kilifa yooyu def seen rôle ba xam sëy bi nan lay demee léegi bi que sama yaay waxee loolu ñu wax loolu man ma bàyyi ba mu am quelque temps ay fan moom mu woote ne nijaayam mi ngi Espagne woo ko ne ko léegi xale bi damaa bëggoon nga jël ko mu dellu néegam wala nga xool nooy def waaw mu daan ne kon jéggal naa ko ci noonu la bi mu ko jéggalee 2 jours après 3e jour bi mu nekk jeudi ci samedi bi la takk jabar waaw loolu laa ci am. kon Fallou bi ko papam jëlee tantam la fekki ak ñeneen frère am ak sœur ci biir appartement bi. non sax fekkiwul sœur. dafa fekki ñaari frère am. ak tantam ak papaam ak jànq papaam ñoom la fekki. d'accord léegi daal kon li ñu mën a jàpp mooy ñi ko rey ci appartement bi ci li nga njort parce que li nga wax ne que appartement bi dañ ko tëjoon. waaw. kon donc ku ñëw tijji appartement bi yor nga caabi. yor nga caabi. d'accord kon daal léegi bu ñu la dégloo grosso modo yow daal li nga bëgg mooy enquête bi ñu reprendre ko jëlaat ko nga xam ki rey sa sœur. voilà parce que enquête bi depuis ñi ñu woowee ba ñu enquête ci 3e jour yooyu ba léegi may wax ak yow nii man maay jékkee-jékki dem police ba kenn woowu ma man maay toog ba mu yàgg sama xol mënatul ma paas dem police ba fexe ba gis ñu yor enquête bi ñu ne ma fii lañ ci toll walla fii toujours feeñagut def nañ li gisuñu nangam noonu lañ ko jàppooweek man waaw ba léegi dara feeñu. moom bi mu lay woo daf la woo ne la Fallou dee na waxul la dañ koo rey. non waxuma dañ ko rey daf ma woo ne ma ana Nabu ma ne ko Nabu de mi ngi nelaw yeewoogul loo may woowee sax laa ko wax parce que maa moom neexoowuñu mu ne ma man kat dama ko woo ci suba ba léegi jotuma ko mais dama la doon yëgal rek ne la Fallou dafa gaañu ma ne ko Fallou dafa gaañu mooy lan mu ne Fallou daal gaañu ma ne ko Fallou bu gaañoo dafa wadd ci terrasse bi mbaa oto fil ko waaye Fallou dégg naa ko barki démb donc Fallou feebarul ba fi mën a dee mu ne ma rey nañ ko dee na daal dee na loolu la ma wax ba léegi tudd rey man na la sama sœur boobu doon woote ñu ne ko dañ ko rey si foofu laa déggee si laa tëb nag fi taxu ne ko rey mel ni si la yaayam daanu foofu. léegi biñ ko reyee ci kaw terrasse bi ci guddi la walla bëccëg la ak nu mu def ba feeñ. papaam de nee na fajar la moom loolu la wax ndax moom moo leen fa tëj ci biir appartement bi moom 3 xale ñuy nelaw nee na moom mu demi ji course ndax dañ koo woo ki ka rey dafa yor caabi ñëw ubbi appartement bi ñëw tànn Fallou yóbbu ci kaw jamat rendi kon kooku lu ñu préparé woon la ndax 3 xale bu ñu tëddee waroo mën a ñëw jéggi ñépp jël ko ca gën a ndaw yóbbu waaw. léegi kan moo gis Fallou ci kaw terrasse. waaw Fallou de nee nañ magam moo ko gis. magam bi mu tëddaloon. waaw 2 magam la tëddaloon. kenn ki moom moo ma bokk ndey ak baay. kenn ki moom ñoo ma bokk papa kenn ki moom moo ma bokk ndey ak baay mais ki mu bokkal ndey ak baay 6 ans la am ku mag ki 11 ans la am mooy taawu papaam waaw seen yaay nekku fa woon ñoom ñëpp ci seen tante lay nekkoon. kon ki am 6 ans moo ko gis. waaw ndax ki am 11 ans nee na papaam moo ne ko dafa yeewu ne ko ana Fallou woo papaam mu ne ko Fallou bi may dem ci appartement bi laa leen tëjoon yéen ñëpp waaw mu ne ko papa Fallou de nekku fi nee na mu ne ko wër ko moom mu ubbi bunt bi wër ko mu ne ko wàccal ci suuf mu wàcc ci suuf wër xale bi ba sonn gisu ko nee na mu ne Amet kon yéegal ci kaw nga xool Fallou nee na bu mu yéegee ci kaw ci la gis Fallou ñu tëral ko ci ruq bi xale bu ndaw bu am 6 ans. boobu ana tantam.
tantam moom avant loolu génnoon na kër gi. kon xale yi ak seen papa ñoo dëkkoon. waaw. d'accord bi dee bi di am. ñoo ak seen papa ñoo dëkkoon. waaw. d'accord waaw. merci beaucoup sa kàddu bu mujj. léegi daal dama bëggoon rek ñi nga xamee ne ñoom ñoo yor affaire enquête yi ci réew mi. di autorité yi. maa ngi leen di ñaan yàlla ñu dimbali ma ci lii may ñaan ndax sama xol la sax. ndax deret dafa foor nit ku nekk mun ngaa bàyyi dara mais nu mu amee moo métti ba saa su ne daf maa métti susuma lii bërki démb xew gën a ñëw yeesalaat ko sama xol damay ñaan yàlla ñu dimbali ma àggalil ma sama enquête ma xam ci rey sama sët moom laa bëgg.